xamoo ndax safara nga jëm aljanna ngi nale subhanallah di nax ay nit bul julli bul woor di takkuloo nit ay téere seen oto yi partout di nit ñi nekk ci ay njabar nit ñi di jaamu yàlla ay bidaa yu dul jeex yeewu leen gaaw avant dee di ñëw avant malakul mawtu ñëw avant ñu leen di yenu di leen yóbbu sang leen yóbbu leen ci almeeri gas suul ñépp dellu yow rek nga des fa allahu akbar yàlla rek stop yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam rek moo la fay texeloo nekk ci alxuraan ak sunna rek lu dul loolu perte nga bu leen kenn nax yaay booy yàlla na yàlla gindi suñu yaay suñu wayjur yi suñu mbokk yi ñu delloo si yàlla na yàlla delloo si leen gaaw avant qu'il ne soit trop tard ndax dóorkat yaa ngi noonu ñii ñoo gën a doy waar ci ñii di détourner ay milliards ñii sa pas-pas la ñuy détourner yóbbu la safara dem leen ci alxuraan ba léegi subhanallah dem leen ci alxuraan suratul hajj yàlla nee na moom mooy dugal aljana ku ko neex te ñi yàlla dugal aljana mu ñuy gëm topp alxuraan topp sunna di def lu baax ñii yàlla neen ñoom lay dugal aljanna ñu dul ñooñu yàlla nee na ñooñ safara la leen di yóbbu ndax lan mooy que ni dañoo moy yàlla moy yonent Muhammad sallam te wa man ya'si llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina subhanallah dem leen ca suratul hajj waaye dem leen ca surat as-saba yàlla di waxaat xuluba yawmal qiyama suratu saba verset 32 ba 33 ngeen dem yàlla nee na yawmal qiyama ñi naan yéen ñu doon nax naan ñoon yor ngeen ay passeport naan ay mbirum ruux naan bu leen julli naan bu neen yéen wax naan nañ leen jox ay addiya jarul ñuy jaamu yàlla bu ñu leen joxee addiya bu ñu leen joxee xaalis bu ñu ñëwee sujootal leen kur xeex mi na kur yàlla nañ mu ngoog ñoom ñëpp nag ñu nar leen boole yóbbu leen safara yàlla nañ ci yàlla musal kon alquran laa leen wax mu ngi nii li na kàddu yàlla la ku lay bëgg na la bëgg ak alquran ku lay bañ na la bañ ak alquran ànd ak aduna ak li ci biiram ànduloog yàlla perte nga ànd ak yàlla ñàq aduna ak li ci biiram xamal ni am nga réussite fi dunya wal axira nañu ànd ak yàlla topp alquran nañu topp yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax yowmal xiyaama ñu mën koo gis mën na nekk ak moom biir aljanna nañu topp alquran ak sunna comme ni ko saxaaba yi déggee woon doon jaamoo yàlla noonu nañu moytu naxaatekat yi ñii di diri nit ñi di leen yóbbu safara mooy genre sëriñ su mel nii wala nit ñu mel nii yàlla nañ ci yàlla musal